nana deug deug xarit yi tam moy xarit bi nga xamanteni bi bu lu bax di ñew luy jariñ day bëgg mu ñew mu ñëkke ci yow yow mi xarit bu lu baxul luy loré bu naré ñew day bëgg loolu mom mu lor ko te yow nga jariñ nana moy deug deug xarit batay nana deug deug xarit dal moy ki nga xamanteni bi bu amé du xol ba xam am nga yow wala amo bu amé da ko